beneen bi ci des mooy lu jëm ci suñu wàllu proposition de loi bi nga xam ne dégg nañ ci ay kilifa yoo xam ne ñi ngi woyefal loi bi xeetu woyefal goo xam ne ak di ko jéem a ñàkkal fayda ak di won nit ñi naan fii affaire góor jigéen du fi mas a am xoola seen affaire caaxaan yooyu rek. gis nañ ci koo xam ne imaam la di xutba def luy jege 30 minutes ci proposition de loi bi ànd sàmm jikko yi def 30 minutes yi tuutee ko manqué waxtaan ci ngóor jigéen ak proposition de loi bi ba mu jeex yedd ñi defar loi bi ne waruñ ko woon a def waruñ ko woon a def parce que ñoom ñooy defal promotion góor jigéen yi ci waxin waaye député yi ko récité tudd leen benn yoon waaw ab proposition de loi boo xam ne dafay ñëw di tere ngóor jigéen yow ñu ne imam nga di jàngale ci diine wax lu bon li ne ci góor jigéen yépp nga wax ba wax mbon geeg alkande gi leen yàlla def yëpp ba ñépp dégg ko nga ne nag waaye ñi koy xeex jarul ñu koy utal ay loi di ko tereeg yooyu nañu dem jàngal njaboot gi rek pour ñu mën a moytu loolu ba duñ ko def ma ne ko yaay naafeq piir nag yow naafeq piir parce que nee na buñ koy coow di ko wax di ko waxaat nee na day dem ba mel ni mbiru góor jigéen daf fee bëri te loolu nekku fi parce que kenn gisu ko kenn xamu ko léegi dañu war a wax ci yeneen loolu li muy tegtale mooy dafa am ñoo xam ne même bu ñu solee mbubbu diine ay naafeq lañu moom ak ngóor soosu doon toog ci télé yi di wax ne alxuraan waxu ci la ay benn lañu lenn dong mu metti ñoom ñëpp turu yonent bi lañ yor Ahmad xam nga loolu ruslu na nga nekk turandoo yonent bi jàng diineem porté lu nu toll ci diine ji ak li yonent bi wax ci ngóor jigéen yépp nga gis ñuy xeex ngóor jigéen nga soofantal xeex ba wane ne xeex bi daal jaru ko woon parce que bu ñu koy tudd lu bare day mel ni loolu la mën ci waxtaan 30 minutes ñi rejeté loi bi ŋaangoo leen tuddoo leen waaye ñi defar loi bi nag pour ñu tere ko nga ne ñoom kat ñoo nar a yàq deru Sénégal ndax buñ ko dugalee foofu buñ ko rejeté loolu risque la ndax buñ ko rejeté bu ñuy wax dañuy wax ni Sénégal kat tere nañ fa loi buy tere góor jigéen te yéen ñi defar loi bi yéen a leen ko yóbboo kii naa fekk na de au lieu mu wax ñi ko rejeté xanaa mu ne yéen ñi defar loi bi yóbbul ko ñooñu ba ñu rejeté ko yéen la parce que yéen a ko warul woon defar yàlla ñu yàlla musal ci naafeq pire ak ñeneen ñuy wax ne am na leneen lu ngeen mën a wax waaw nee na waroon nañ cee boole njaaloo naan sàngaraak jaay sa bopp geeg même loolu ñaari grand këriñ Dakar yépp waaw nit ñi nag sëriñ Dakar la ñuy wax ah sëriñu Dakar moom doy na waar sëriñ boo xam ne sa faatiya sax setul tax man les grands këriñ de Dakar rek laay wax nee na lu tax dugaluñ ci njaaloo dugaluñ ci nangam lu tax ñuy xeex góor jigéen keese waaw kan moo mën a xeex lépp kan moo mën a xeex lépp kenn mënu ko waaw léegi ñoom xanaa bokkuñ ci ñi yàlla yebal ci kaw suuf ñu jàng ñoom duñ jàpp benn côté li ma waxoon benn mbokk bi mu ne li ngeen di xeex ci góor jigéen am na lu ko gën a garaaw fuuf mi ngi ci dëkk bi dëgg la góor jigéen garaaw na yéen a ngi koy xeex mais da ngeen fee bàyyi lu ko gën a garaaw mi ngi fi waxu leen ci mooy bokkaale yàlla geeg yooyu ma ne ko jërëjëf sëriñ bi yow li nga wax dëgg la ñun dañoo xaw a doye di ñi ngi xeex li garaaw am na lu ko gën a garaaw demal féete fa ñun ñuy xeex lu garaaw ngay xeex li gën a garaaw bu yàggee ñu daje mais yow xeexoo li garaaw xeexoo li gën a garaaw te kuy xeex lu garaaw nga ne ko waroo koo xeex demal ci li gën a garaaw yow yaay kan bay joxe ndigal lool yow foo ne yow ñii ay naaféq lañu li gën a garaaw sax yitteelu leen dañ la bëgg a wan ne bàyyi lépp ay lool laal ñu ne la bàyyi lii am na lu ko gën a garaaw yow doo dem ci la gën a garaaw ñun ñu nekkal la ci li garaaw su yàggee waar wi daj bu yàggee waar wi daj mais yow puusoo paasoo demoo te kuy dem nga ne li ngay def am na lu ko gën a garaaw te kooku yéen ñaar a tolloo responsabilité jullit la ngay jullit ket du question xam-xam sax question de position rek la du leneen te yéen ci tolloo di jullit di nit ëppalewu la ci len benn da ngay mën a dem bokk mënoo bokk yaa xayti nga maandu tëj sa làmmiñ mais naa fekk moom bu ko yàlla di weer ci yu mel nii la koy weer grand këriñ mu ne criminalisation moom li tax mu garaaw parce que boo ko fi defee mooy kun jàpp ci ngóor jigéen rek dañ laa war a rey te lu tax ñu bàyyi fi ñëpp di rey koo xam ne góor jigéen kese la mu ne waa kii fu mu nekk moom yëg na ne vol de bétail dañ ko criminaliser sàcc jur nag
sàcc nag dañ ko criminaliser ndax jur na coow amul benn coow. viol dañu ko criminaliser ndax am na coow waaw lu tax ñu ne góor jigéen rek coow li bare lu tax bi ñuy def bu viol kenn kaasul vol de bétail sàcc ay xaraki nag ak yooyu ñu koy criminaliser dara yënguwul ñu ne teg leen ci bu góor jigéen ñu ne mukk daane waaw ma fàttalin mbokk yi ne ñun xeexuñu ay góor jigéen yuy lambar lambari ci mbedd mi loolu xam ngeen ne réglé nañ ko yàgg na wax naa góor jigéen yi amul kenn ku ciy dof lu di dox ci mbedd mi loolu sénégalais yi réglé nañu ko jeex na mais dafa am benn agenda LGBT bu état Sénégal yore loolu dafa leer loolu wax nañ ko agenda boobu ñu bëgg a dugal ci suñu institution yi loolu la ñuy xeex moo tax ñu dem ci wàllu loi loolu problème mu loi la loolu mooy indi ay termes yu ngeen mësul dégg ay genre rek ay nouveau droit wak yu kenn xamul termes yoo xam ne ñi xam ne àddina di doxee yëpp xam ne na loolu lancement wu góor jigéen yi la léegi nag boo toogee ñuy laxas di tërali loi di tëral ba wër la ba nga daj kàpp bu ëllëgee foo ne bëreet ñu ne la lii loi la nga ne lii kañ la ñu ne la foo nekkoon bi ñu koy defar fii bëri na ñu fi nekk ñoo xam ne bi ñuy voté loo xam ne mën na may jigéen jaay boppam sénégalais yëguñu ko sax foofu lañ jëm ak ñun ci góor jigéen loolu mooy combat bi ñu naan mën na am na fekk amu fi terrain bi ñuy lal lañ ne kenn du ko lal nañ ko lalli pour ñu lalli ko nag lu yomb la mooy nañu defar ab loi bu koy teree rek ñëpp dem tëddi nelaw nga xam ne ku ko defati yàgg état bi yéenay am problème ku defati dara ñu ne sanction bi lii la te ñu bàyyi ay acte contre nature yooyu ay waxu caaxaan la nañu tudd baat bi homosexualité mu leer mooy ak ngóor jigéen acte contre nature tekkiwul ngóor jigéen même bu dee mën nga ko cee dégg waaw léegi kay jëlal baat bi rek mais tungane kay du teew ñuy natt ci ëkk tungane du teew ñuy natt ci ëkk tungane mooy lu gàtt tuuti nga bëgg ko ñawal bàyyi ko fa dem di xool benn dattu garab naan xëy na moo garab gi ñoo tolloo daal di natt garab gi pour ñawal ko waaw doo ko natt rek moom léegi acte contre nature noonu la mel moom da ngay misaal naan góor jigéen mën na cee bokk waaw tuddal góor jigéen rek mu jeex neel kay loi bi góor jigéen lay tere mu jeex waaye ñemewuñ ko parce que xam nañ enjeu bi ci ne su ko defee loolu mooy proposition de loi bi ñi ciy wax ñëpp di wax naan day garaaw ak fii du état islamique ak xam nga waxu dof yooyu ancien maire de Dakar loolu wax mu ne nan ñu dimbali fii du état islamique mais affaire góor jigéen ku leen wax loolu affaire islam la ak nite moo nanguwul ak góor jigéen même góor jigéen bi koy def dama ni moom xam na ne li muy def lu bon la su ko defee proposition de loi boobu man li ma gëm mooy ñu baax ñëpp nangu nañu ko ñu baax ñëpp nangu nañu ko xaw ma nag ñi ban ay lan lañu yàlla ñu yàlla suturaal te defal nu ci ndam